jógee ci nit buy seen la fi jógee te wax day am seede moom mii bi may ñëw am waaye naa ko loolu alxames boobu la waaye damaa gis tamit ci yoonu murit mu am lu war a changé képp ku wootee ñaar nga bari le ñi yàq diini ca ñoo koy defar jigéen ak xale yi mais communication yi des na xam nga lu mu dese day dama daal dañuy dajaloo fees baal ba lim dereese mooy xewal lekk dem te dereese yàggul damay bañ a tudd ay tur mais dereese corona 2000 wala 2021 rek lañ ko gisee ci cantaaku nii ñoo gën di ci yoonu murit ca dereese dafa xaw a bokk ci xeetum cant la waaye tuuti rek boo ko ci booliwul ci waxtaan ak jànqasaay day xaw a nuru am fo daal waaw day nuru am fo boo xoolee murit yi xew yi day bari torop cant yeeg lekk yeeg lépp waaye booy xool dereese ba du am njàngum xasaayit du am sikkurulaa du am waxtaan ci sëñ bi du am dara te sëñ bi santuñu rek maanaam ñuy lekk rek ak di filma lekk gi te loolu sax nit ñi xamuñu ne day jur cat xanaa xamul leen ne day jàpp nit waaw bu dee sa lépp da nga koo def looy bëgg a def wan ko nit ñi barke sëñ Tuubaa da nga ami tolof wala doo gudd fan nañuy nëbbu te yéen sàdda communicateurs yi ñaar rek ñooy defal l'islam te ñoo toppoon yonent bi muy jigéen ak ndaw te léegi li ñuy wax réseaux sociaux yi suñ imam benn imam bu may diglu ak juma ju jot moo may jiite julli ku dëggu nee na li tax ñun yoonu murid ñoo gën a nekk grand perdant ci lépp nag luy réseaux sociaux mooy sëñ bi nga jël lu baax ak lu bon boole leen nga boole ci benn dab mi ngi mel ni laax nga def ci diwlin ba mu yaa nga def ca tiir ba mu yaa nga def ci acide loolu moo lu dal ci réseaux sociaux yi fi sëñ bi waxee waxtu lu baax bu ca waxee benn njuumte moom la ñuy dagg esthétique mel ne lu bon rek la waxoon te léegi loo wax ñu jël la ca duñ xool la baax de la nga juum la ñuy dagg daal di koy xëy ngir ay wéy buy gis butit yi di dee ndax butit boo jamee nit rek bu ko ngelaw li génnee rek kooku moom day daal di faatu moo tax ñu ne baatin bu ko am du ko waxtaane ñi amul baatin ñëpp ñoo nekk ci réseaux sociaux yooyu di naxaat rek ma bëgg ñu dellu ci dëgg ñu jàpp suñu islam ji jàpp Sëriñ Tuubaa di dox ci taalibe ak toppante yoonu murid nag moom toppante fi amul li am mooy ku am léegi mbubb mu rafet te amul départ te am ñu ñene yàlla daal di nekk léegi sa kilifa bopp ni nga koy nekkee mooy da ngay xëy rek santoo Mbàkke seexoo seexaluñ sa baay nga xëy nekkum njabarkat wala nga xëy nekk ab wootekat moom kenn xam foo seexee foo amee xam-xam ak foo amee barke nañ leen teg mbir yi ci dëgg rek mooy mujj waaw di ñëw ci jeexale samay kàddu ci kilifa yu tedd yi nga xam ne seeni baay ak seeni maam ay sëti ñu toppoon sëñ Tuubaa lañu ñaar rek laa ci joxe misaal Cheikh Issa Diène ba mu agsi ci sëñ Tuubaa ak matt dong lañ ko gorloo matt ga xaajul sëñ bi seexal voilà dëgg la Cheikh Ibrahima Diop juróomi fan bu leen fàtte nag ne yoon sëñ Tuubaa bu dul woon mooma dana am junniy seex yoon seex bu ne da nga amul tariixa am na seex boom ñaari turi yàlla moo ko àggale ci yàlla dëkk njaareem sëñ Abdou Rassaax moo dem waaye moom sëñ Abdou moo dëkk ak sëñ Moussa mii mais sëñ Abdou Ray maa ngi moom 93 ñoo bokkoon nekk Jurbel sëñ Saa Jeey Mbay dafa wétu tur yàlla ñaar tur yàlla ba àgg ca boroomam ndekete benn tur yàlla ba sekkare suuf la ku tedd ki ne ko ana noo def ak ñaar tur yi mu ne ko xanaa bëgguñ ci defal barki mu ne ma weddi ma nii waaw ku ñëwati rek ñu defal ko ci barki nga xam ne wax nañ ne boo joxee sëñ bi maanaam boo joxee sëñ bi tàggu ko dana la jox ñaan goo xam te ni nii dana la jox ñaan goo xam ne sëñ Saa Jeey Mbay moom dana la ci yabalaat am na nag ñoo xam te nii ba ma wootee Daaru Karim dañuy yem ci samay doomi bàyyi naan xaw ma ni woon màggal ga Daaru Karim nga ko sa kër nga ko defee
yow kay boo dikkee jim pénc gis kër ga daan fees kër ga jëpp nekk ñu waxee nga gis ni kër gi dañ koo tëj yaa gën a xam ni màggali wuñ fi mais àdduna dem lante la rek man bu ma la demalee ñaar yoon nga demal ma benn yoon dama fay jóge far la ba sëñ Moussa mii fii laa yaroo sama sëriñ ba ma yaakaar bu ma ko joxee loxo damay tëri sama kër sama yaay laa fa ba ak samay xati yu jóge ci sëñ Touba ci xati yi laa gën a fonk ci ñenn nit ñi te Moussa nga fa di ma xaar ab sàccee nga fa di ma xaar te sama yaay dafa màgg dama doon wax ci sëñ Seexuna ak sëñ Moussa ni ñu jàppee te bàyyiwuñu waaw keneen ku mu doon nag demlante dong la su ma la demlantee boo ma dimlante woon ñu dagg relation ba tubaab yi sax noonu la ñuy doxe relation diplomatique dafa am ak li ñu naan coopération bilatérale multilatérale moom nañ coopéré ci lenn nañ coopéré ci lépp nañ weccee jeex na adduna demlante dong la ku la bàyyi nga bakko bu yàgg ndax booy ñaar sëñ Moussa nag dafa wax ni xaw ma pël bu amuti nag ak xaw ma lan ak lan waaye loolu nag sëriñ bu amul xam-xam amul baati nit amoo njariñ nit doo dimbali kenn nit ci ñi ñàkk xorom nga bokk waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu